Assalamualaikum waa Polyglot House maa leen di nuyu bu baax di leen ziaré ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon di rafetlu bu baax nag taxawaay yi am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi woote ñu ngi envoyé message ñi ñu ngi ciy nekk ci commentaire yi di fësal rek ak di wane seen mbégte ci leçon yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci YouTube bi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax di leen sant bu baax na yéen it parce que yéen doo nga tax ñu nekk nii xam di jël temps di defar ay leçon di dugal bu ko defee parce que loolu rek moo ko tax a jóg bu ko defee ngeen mën ci jariñu ñu nit ñu mën ci jariñu waaw ba tax na ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal seen i kàddu ak seen i taxawaay ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax message yi dañ koy jot chaque jour appel yi même chose kon dañuy def lu dul jaajëfal leen rek waaw mu ngi noonu daal comme niñ koy faral di wax rek amul secret waaw képp ku ci jàpp tuuti rek incha allah dañ ci gis sa bopp bu baax a baax waaw kon ñu ngi leen di gën a soññ rek waaw bu leen hésiter bu leen ragal bu leen di am kersa di wax langue bi parce que langue la da nga koy wax boo ko waxul du la jariñ waaw même li ngay jàng da nga koy jéem a mettre en pratique tey soo jàngee dara bu ko bàyyi noonu rek ni xaaral ba kii noonu boo ko jàngee da nga koy jéem a nekk di ko utiliser bu ko defee noonu nga koy foowee noonu mooy tax mu des ci sa làmmiñ des ci sa bopp ba ëllëgee soo ko soxlaa mu mën a ñëw kon mu ngi noonu ba tax na tamit ñu ngi leen di fàttaliwaat ne ñi nga xam ne jàng mi yitteel na leen gën a xóotal bu baax a baax am na kii boo xam ne ñu ngi koy waaj a commencé waat ni mu ko waxee commencé woon nañ benn groupe Telegram boo xam ne am na nit ñu bëri ñu fa nekk ñu ngi fay jàng ñoom it ñu ngi si gis seen bopp mais dañu ubbiwaat beneen boo xam ne beneen classe bu bees léegi képp koo xam ne yitteel na la tamit incha allah ñoo ngi lay wax rek boo ñu envoyé message comme ni nga koy gisee noonu ci écran bi par WhatsApp incha allah dinañ la leeral bu baax a baax inscription yi nan lañ demee mensualité yi ak cours yi nan lay demee bu ko defee nga mën ñu topp foofu jàng ci bu baax waaw kon tey la li ñu leen indil nag moom mu ngi jëm ci wàllum ay oraciones ak preguntas. Oraciones boo ko déggee mooy ay phrase maanaam ay wax la ak ay laaj tamit waaw waaye tey dañuy focaliser wu te parce que ñu ko bëgg a indi par thème maanaam tey di nga dem ci bërëb di fa ut dara ñu naan la remplir jox la ay kayit ne la rempliral fii wala noo tudd wala yu demee noonu tey nag dañuy yor parent d'élève boo xam ne dafa dem ci école ba yóbbu fa doomam léegi war ko inscrire rek yooyu ñu jox ko ay kayit di ko wax defal lii defal lële di ko laaj doom ji tudd ñaata at la am ak yu demee noonu yëpp incha allah dinañ ci indi ay leeral bu baax a baax waaw jërë ngeen jëf. Buenos días, mi nombre es. Buenos días, mi nombre es. Buenos días comme ni ma koy waxee mooy bu fekkee ne ci suba gi la booy nuyoo ci suba gi mais ñun asalaamaaleykum la ñuy wax asalaamaaleykum suba ak midi ngoon guddeeg bëccëg moo tax buenos días nag da nga koy wax ci suba gi ba midi jot bu midi jotee jëm guddi da nga naan buenas tardes buenas tardes bu 6 heures jotee jëmaat ba minuit buenas noches ngay wax waaw kon noonu lañ ko diviser ci espagnol waaye bu dee wolof moom asalaamaaleykum la ñuy wax buenos días mi nombre es asalaamaaleykum maa ngi tudd ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Llamar mooy verbe la boo xam ne mooy woote wala nan lañ lay woowee kon fii buñ ko doon tekki dañ ne ¿Cómo te llamas? Mooy nan lañ lay woowee waaye noo tudd la ci bu dee wolof ju jub noo tudd ¿Cómo te llamas? noo tudd comme ni ma ko waxee llamar mooy woote comme nga ne llamar alguien por teléfono woo nit téléphone llamar ¿Cómo te llamas? noo tudd. ¿Hablas español? ¿Hablas español? ¿Hablas español? Hablar mooy wax verbe hablar mooy wax hablar. ¿Hablas español? mooy ndax di nga làkk espagnol wala ndax dégg nga espagnol ¿Hablas español? ¿Hablas español? ndax di nga dégg nga espagnol wala ndax di nga làkk espagnol ¿Hablas español? ¿Ustedes son los padres del niño? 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 ndax yéenay wayjuri xale bi ndax yéenay wayjuri xale bi wayjur padres mooy wayjur
padres yaay ak baay, los padres waajur yi. Ustedes son los padres del niño, ndax yéenay waajuri xale bi. Eres la madre, eres la madre, eres la madre, ndax yow yaay ndeyam. Madre mooy yaay, ndey. Eres la madre, ndax yow yaay ndeyam. Ndax yow yaay ndeyam. Eres la madre. Eres el padre, eres el padre. Eres el padre, eres el padre. Padre mooy baay, ndax yaay baayam. Eres el padre, eres el padre, ndax yaay baayam. ¿Cómo se llama el niño? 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 Niño mooy xale bu góor, bu dee xale bu jigéen niña ngay wax. Kon fii dañuy jàpp ne xale bu góor lañ àndal. Kon ñu xamee ko noonu. Bu nee ne ku jigéen la dañ ne ¿cómo se llama la niña? ¿Cómo se llama la niña? Bu dee ku jigéen la. Lan mooy turu xale bi? ¿Cómo se llama el niño? Lan mooy turu xale bi tamit waaye fekk góor la. Kon ñu bàyyi ci xel niño góor, niña jigéen. Llama gis na moom lañ commencé woon. Llamar mooy woote. Kon llamar nan lañ koy woowee, nan la tudd. ¿Cuántos años tiene él? ¿Cuántos años tiene él? ¿Cuántos años tiene él? ¿Cuántos? Ñaata. ¿Cuántos? Ñaata. Años at. ¿Cuántos años? ¿Cuántos días? Ñaata fan. ¿Cuántas personas? Ñaata nit. Xam nga yooyu cuánto mooy boo bëggee xam loo xam ne dañ koy compter moom nga utiliser waaye dañ koy góoral di ko jigéenal comme boo déggee sànq ma ne ¿cuántos años? Ñaata at am at. ¿Cuántas personas? Ndaxte una persona la ñuy wax moo tax dama ne ¿cuántas personas? Fon fii góor la parce que años un año la ñuy wax. ¿Cuántos años tiene él? Ñaata at la am. Ñaata at la am. ¿Cuántos años tiene él? ¿Cuántos años tiene ella? ¿Cuántos años tiene ella? Ñaata at la am. Fii li fi changé mooy ella bi. Xam nga dama ne woon sànq ¿cuántos años tiene él? Muy supposé ne ku góor la. Bu ma ñëwee nag bëgg laaj bu dee ku jigéen dama naan ella. ¿Cuántos años tiene ella? Moom ku jigéen ki ñaata at la am. Moom ku jigéen ki ñaata at la am. Espagnol boo déggee rek di nga xam ndax góor la wala jigéen waaye wolof ci contexte bi maanaam ci fi ñuy waxee ngay xamee ndax xale bi góor la wala xale bu jigéen xam parce que dañuy ñëw rek ne la xale bi wala buñ bëggee leeral tamit mën nañ la xale bu góor bi wala xale bu jigéen bi waaye bu dee espagnol bu waxee rek da nga koy xam ¿cuántos años tiene ella? Ñaata at la am moom ku jigéen ki. Favor de sentarse aquí y llenar estos formularios. Favor de sentarse aquí y llenar estos formularios. Favor de sentarse. Bu la neexee nga ne favor, por favor, sentarse acá. Bu la neexee nga ne favor de. Favor de sentarse aquí y llenar esos papeles. Favor mooy comme nga ne nga baal ma. Nga baal ma toog fii sentarse. Sentarse mooy nga toog. Sentarse. Favor de sentarse aquí mooy fii. Y llenar mooy nga bind comme ñu jox la benn kayit boo xam ne dañ ci amuñ kii mais am na espace yoo xam ne da nga koy remplir comme nga bind sa tour sa sant sa adresse date de naissance ak yooyu noonu quoi léegi moom mooy llenar moom comme llenar mooy comme nga jël dara comme ab paan wala sio wala pot wala dara di si sotti dara xam nga yaa ngi si sotti loolu mooy llenar mooy feesal ko quoi xam está lleno mooy fees na llenar mooy bokk si sotti nag nga feesal comme duy dara voilà duy waaye fii comme këyit la kenn du ko duy maanaam da nga koy remplir maanaam xëy na baat boobu tamit mën nañ ko utiliser si këyit wolof ma ne fi nga xam ne dara amu fa nga bind fa dara mooy llenar
estos formularios yi mooy kayit yi nga xam ne moom lañ la jox comme ni ma ko waxee kayit yi am dara espace yoo xam ne moom ngay bind waaw estos formularios. Favor de sentarse aquí y llenar estos formularios. Toogal fii nga remplir kayit yi. Favor de llenar esta forma ahora. Favor de llenar esta forma ahora. Favor de llenar comme ni ma la ko waxee woon mu ngi mel ne maanaam da ngay wax nit ki mais si bu ko neexee baal ma nga remplir kayit bii léegi nii maanaam si bu ko neexee da nga ci wane waale respect favor moo tax nga boole ci favor por favor ci bu la neexee xam favor de llenar comme ni ma ko waxee sànq mooy esta forma ak formulario benn la ñaari baat yoo xam ne la rek wuute nañ quoi mën ngaa utiliser bi bu la neexee nga utiliser bi esta forma waaye liy wuute bi rek xam nga fële formularios la ñu wax maanaam yu bëri la mën naa doon formulario benn wala forma maanaam bii dañ koo dagg formulario lañ jël dagg ko muy forma esta forma ahora. Favor de llenar esta forma ahora mooy léegi nii quoi léegi nii xam baal ma nga remplir kayit wi léegi nii léegi lañ ko soxla. Favor de firmar este formulario. Favor de firmar este formulario. Favor de firmar. Favor de llenar maanaam feccali wala remplir. Favor de firmar. Firmar mooy signer. Favor de firmar. ¿Dónde está tu firma? Ana sa signature. Tu firma sa signature. Firmar mooy nga signer ko waaw. Firma mooy jëmmi signature bi boo koy def nag maanaam action verbe bi mooy firmar signer. Favor de firmar este formulario wala esta forma bu la ci neex nga utiliser. Favor de firmar este formulario. Favor de firmar esta forma. dañuy boo gisee ñuy indiwaat baat yi di ko indi te ko indiwaat ak nii dafa doon loo xam ne day mën naa doon lu xaw a soof ci yow wala lu xaw a ñàkk fayda nga daan ak kii lu mu kii mais loolu lépp ay technique yoo xam ne la pour jàng la maanaam la répétition est pédagogique comme niñ ko waxee gis nga boo koy def nii ndànk-ndànk di ko dugal génne fii jël fële dugal fii di ko kii ci yeneen contexte noonu nga koy xeebe noonu lay toogee ci sa bopp kon bul décourager bul jàpp ne ay répétition la wala laaj yi dafa ñàkk xorom wala dafa yii nii non parce que on ne sait jamais loo xam tey mën ngaa toog di wax wala nga toog di def dara nit jóge fële ak wow contexte boo xam ne yow mosoo ko xalaat ak lu mu mënti doon ci wolof bu ñëwee di wax ak yow di nga xam noo ko tontoo di nga xam lan nga yan baat nga soxla nan nga ko mën a utiliser même chose espagnol mën ngaa toog di kii dara kenn jóge fële ñëw wax ak yoo xam ne yow préparé ko woon beneen thème wala yeneen contexte yoo xam ne yow bu fekkee ne nag amoo woon vocabulaire wala préparé woon si bopp si yooyu da ngay daal di bloqué da ngay daal di am jafe-jafe moo tax dara jarta xeeb lépp lu mu ñëw rek boo ko mënee jël ndànk-ndànk jël ko nga def ko si bopp incha allah. Favor de firmar este formulario baal ma nga siife kayit wi. Por favor llene los dos lados. Por favor llene los dos lados. fii lan moo wuute ak por favor ak favor xam nga bu ma nee por favor mënatuma wax por favor llenar non por favor llene maanaam léegi verbe bi il faut ñu conjuguer ko fële dama naan favor de llenar los dos lados parce que boobaa verbe bi infinitif lay doon amatul ñu ñuy conjuguer waaye fii verbe bi structure bi mu nekk nii dama ne por favor nga baal ma remplir ñaari wet yi nga baal ma feesal wala nga baal ma duy wala nga baal ma mottali ñaari wet yi xam nga mottali ñaari wet yëpp xam nga kayit wi nga ci kanam ak ci gannaaw yëpp am espace léegi mu ne por favor llena los dos lados wala favor de llenar los dos lados xam nga favor de llenar los dos lados nga baal ma remplir ñaari wet yëpp. ¿Cuál es el nombre de su niño? ¿Cuál es el nombre de su niño? ¿Cuál es el nombre de su niño? De su niño. Fii ¿cuál es el nombre? Lan mooy turu. Lan mooy ¿cuál?
lan es el nombre lan mooy turu xam nga qual es el nombre de tu niño lan mooy sa turu doom lan wala nan la sa doom tudd de su niño fii boo xoolee su laa wax su parce que dañuy jàpp ne kiy wax ak yow par exemple man par exemple maa toog ci bureau bi wala dara nit jóge fa lay ñëw di inscrire doomam wala yu demee noonu xaw ma ko xam nga il faut ma wan ko benn respect bi moo tax ñu utiliser usted moo tax mu doon su bu doon ne sama benn waay la wala dooro mën naa ne ko tu qual es el nombre de tu niño de tu comme li français di wax vouvoiement ak tutoiement xam nga ki ngay vouvoyer mooy koo xam ne da am benn respect booy wane ci façon bi ngay wax ak moom ak koo xam ne xamoo ko ak yu demee noonu mais bu dee koo xam ne am ngeen relation bi seq ngeen dara mën nga ko ne tu espagnol tamit même chose usted ak tu loolu yaakaar naa defoon naa ci vidéo wala bu fekkee ne tamit du ci YouTube bi yaakaar naa kon ci chaîne bi nga xam ne fa laay jàngalee laa ko leer mais leer na ma ne moom mos naa ci andi ay leeral mais cuál es el nombre de su niño bu la neexee maanaam nan la sa doom tudd waaye bu nekkee koo xam bu la neexee cuál es el nombre de tu niño nan la sa doom tudd. ¿Cuál es su dirección? ¿Cuál es su dirección? ¿Cuál es su dirección? Dirección. Lan mooy sa adresse. Dirección mooy adresse. ¿Cuál es su dirección? Lan mooy sa adresse. Lan mooy sa adresse. ¿Cuál es su dirección? Fii ba léegi usted lañ utiliser su. ¿Cuál es tu dirección? ¿Cuál es tu dirección? Dañuy continuer ci su bi maanaam usted bi vous bi. parce que comme ni ma ko waxee sànq da ngay dem ci bërëb boo xam ne maanaam kii wax ak nit ñi maanaam chaque fois bis bu nekk day recevoir ñu bëri ñoo xam ne xamula dañuy ñëw jaar jàll inscrit dem kon moo tax mu utiliser forme usted. ¿Cuál es su dirección? Lan mooy sa adresse. ¿Cuál es el número de su teléfono? ¿Cuál es el número de su teléfono? ¿Cuál es el número de tu teléfono? ¿Cuál es el número de su teléfono? ¿Cuál es? Lan mooy sa numéro de téléphone. ¿Cuál es el número? Lan mooy sa numéro. Wala lan mooy sa numéro. ¿Cuál es el número de su teléfono? Lan mooy sa numéro de téléphone. ¿Cuál mooy lan wala ban. ¿Cuál? ¿Cuándo nació? ¿Cuándo? ¿Cuándo? ¿Cuándo nació? ¿Cuándo nació? ¿Cuándo nació? ¿Cuándo nació? maanaam accent bi day yéeg ci o parce que passé la. ¿Cuándo? An, a, ¿cuándo? maanaam ci a bi tamit day am accent day yéeg parce que pregunta la laaj la. ¿Cuándo nació? ¿Cuándo nació? ¿Cuándo nació? kañ la juddu? kañ la juddu? nacer. nacer mooy verbe bi nacer mooy juddu nacer xam nga nació parce que passé na moo tax ñu doon mu doon forme bi nació mooy passé bi kañ la juddu kon nit ki juddoom moo ko jiitu maanaam passé na judd bi passé na maanaam ci judd bi moo jiitu laa bëgg a wax ci moment bi ñuy waxee ni parce que juddu na ba maa ba toll ci war a dugg école wala derme noonu moo tax ñu ni ko kon cuando nació kañ la juddu woon wala kañ la juddu. ¿Tiene usted prueba de la fecha de nacimiento de su niño? ¿Tiene usted prueba de la fecha de nacimiento de su niño? ¿Tiene usted prueba? ¿Tiene usted? Ndax yow yor nga? Ndax yow yor nga? ¿Tiene usted? Prueba luy wane maanaam luy wane prueba mooy preuve de la fecha de nacimiento. Fecha mooy date. Nacimiento mooy bisu datu juddu bi. Nacimiento de su niño wala de su niña bu dee jigéen la wala góor kon tiene usted prueba comme muy mel nag mun na la ndax yor nga kayitu juddu xale bi xam nga prueba de la fecha de nacimiento moom mooy kayitu juddu parce que ci lañ mën a xam date bi exactement parce que bi mu juddoo nga dem déclarer ko yooyu date boobu loolu lañ la tiene usted prueba de la fecha de nacimiento de su niño
ndax yor nga kayitu juddu sa kayitu juddu doom ndax yor nga sa kayitu juddu doom. ¿Dónde nació? ¿Dónde nació? ¿Dónde nació? ¿Dónde nació? ¿Dónde nació? Fan la juddoo. Fan. ¿Dónde? Mooy fan. ¿Dónde? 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 Mooy fan. Nació. Fan la juddoo. ¿Dónde nació? Nació en Touba. Nació en Madrid. Nació en Fuuta. Nació en España. Nació en yaa xam ban fan la juddoo bu boobaa noonu nga koy tontu. ¿Dónde nació? ¿Cuál fue la última escuela a la que asistió su niño? ¿Cuál fue la última escuela a la que asistió su niño? ¿Cuál fue la última? Ban mooy bu mujj bi. La última mooy bu mujj bi. La última. La última escuela école bu mujj bi. ¿Cuál fue la última escuela? Ban moo doon école bu mujj bi nga xam ne sa doom fa la jàngee. Fan la sa doom mujjee jàngee. ¿Cuál fue la última escuela a la que asistió su niño? Asistir mooy nga fekke dara. Fekke dara. Asistir. Xam nga fekke dara. Comme événement di am wala yooyu nga dem fekke ko. Asistir. Voy a asistir al evento. Maa ngi dem fekke xew wi. ¿Cuál fue la última escuela a la que asistió su niño? Maanaam kon école ba leçon yi liñ si jublu ci assistir bi mooy chaque jour ak yooyu ñu ngi joxe cours léegi comme genre ndaje la léegi yow da ngay dem fekke ndaje mi kon loolu moo tax ñu ne asistió. ¿Cuál fue la última escuela a la que asistió su niño? Fan la sa doom mujjee jàngi. ¿En qué grado está el niño? ¿En qué grado está el niño? ¿En qué grado está el niño? ¿En qué grado está la niña? ¿En qué grado está la niña? Maanaam ban classe la sa doom toll. Maanaam fa mu doon mujjee jàngee ban classe la fa tolloon wala ba léegi ni maanaam passé gu ko parce que defaatagul beneen classe. Ban classe la sa doom toll. ¿En qué grado? Grado mooy Sénégal par exemple wala français classe la ñuy wax mais bu dee espagnol grado la ñuy wax xam nga grado. ¿En qué grado está el niño? Ban classe la sa doom toll. ¿En qué grado está la niña? Ban classe la sa doom toll bu dee jigéen la. ¿Vive el niño con su madre? ¿Vive la niña con su madre? Ndax xale bi yaayam la nekkal. Vivir mooy dundu. El verbo vivir mooy dundu. Maanaam comme nekk. Comme nit ki bu nekkee mooy que ne mu ngi dundu vivir. Xam nga comme niñ ko mën a waxee par exemple comme bu ñëwee estar ser wala estar. Xam nga loolu tamit nekk la. Xam nga waaye vivir comme dundu niñ ko mën a waxee dundu. Xam nga tey bu ma bëggoon wax ci wolof ndax xale bi yaayam lay dundal mook yaayam ñoo dund kon par exemple nekk bi moo gën a nekk wolof bu jub ndax xale bi yaayam la nekkal. Vivir yo vivo en España man maa ngi nekk Espagne ndaxte ku nekk fa nga nekk fa ngay dund. Yo vivo en Sénégal maa ngi Sénégal. Yo estoy en Sénégal tamit bu ma nee ma wax loolu yo maa ngi Sénégal wala kon vivir moo tax ma tekkee ko nekk. Vive el niño con su madre wala vive la niña con su madre ndax xale bi mook yaayam ñoo nekk wala ndax xale bi yaayam la nekk. ¿Dónde trabaja usted? ¿Dónde trabaja usted? ¿Dónde trabaja usted? Fan ngay liggéey. Trabajar mooy liggéey. Trabajar liggéey. ¿Dónde trabaja usted? Yow fan ngay liggéey. Fan ngay liggéey. ¿Dónde trabaja usted? Fan ngay liggéey.
¿Vive con usted o no? ¿Vive con usted o no? ¿Vive con usted o no? Ndax yow la nekkal wala déet? ¿Vive con usted o no? ¿Vive con usted o no? Ndax yow la nekkal wala déet? Ndax yéen ñaar yéen a nekk wala déet? Vive con usted ndax yéenay nekk, ndax yéen a nekk, ndax yéen a bokk fu ngeen dëkk wala yu demee noonu. Vive con usted o no? Kon mooy ak. Vive con usted ndax yéen a nekk wala déet? Vive con usted o no? kon sama gars yi mu ngi noonu mu doon ay laaj yoo xam ne comme ni ma ko waxee li ci ëpp solo nekkul laaj bi ci boppam dëgg waaye comme ni ñu koy formuler ak baat yi nekk ci biir ak ni ñu koy dugalantee génn fi jël dugal fële bu ko defee mu am changement yu ndaw yooyu ngay gis ci biir loolu rek moo ci am solo waaw bu ko defee boo koy def ndànk-ndànk di ko déglu di ko teewlu di ko baamtu saa su nekk day dem ba mu toog ci sa bopp bi ba nga xam ne yow fépp fuñ la fekk wala fépp foo ko bëgg a jëfandikoo rek day ñëw ci sa bopp. ba tax na ma leen di gën a ñaax di leen gën a soññ ngeen di seetaan vidéo yi bu baax a baax di bàyyi télécharger bi nag parce que boo ko xasee télécharger rek déjà da ngay wàññi lu bëri ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def dootuñu gis ñi nga xam ne ñoo ngi xool vidéo yi bu ko defee mën nañoo jàpp ne tamit nit ñi vidéo yi intéressé teewu leen te am na ñu bëree bëri ñu naan ma buñ may contacter dañ naan vidéo bi de télécharger naa ko maa ngi koy xool boobu mu kii ñoom loolu dina leen arranger loolu parce que boo xasee télécharger di nga ko mën a am sa téléphone ak yooyu mais ñun lii nga xam ne moo ñuy dimbali ci ñun ak liggéey bi ñuy def mooy saa yoo jàngee ba fi nga yem nga bàyyi ko noonu soo ñëwaatee nga duggaat ci YouTube bi duggaat ci chaîne bi jàngaat ba fa nga mën a yem après boo kiiwee nga commenter wala boo ko mënee partager tamit da siy baax loolu bu ko defee ñi nga xam ne jotaguñ ko mën ci jot partager bi mën naa doon par Facebook mën naa doon nga jël lien bi partager ko ci yeneen xarit par WhatsApp wala yu demee noonu bu ko defee ñu mën ci jot ñun tamit liggéey bi mën a gën a yaatu ñu gën a am cawarte di mën a dugal ay vidéo yenn saa yi boo gisee ñuy xaw di dugal yéex a dugal ak yooyu loolu moo koy xaw a waral parfois parce que dañuy am nombre de vues boo xam ne moom la ñuy xaar bu ko defee bu ñu fa yeggee ñu soog a mën a dugal yeneen vidéo waaw kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf